xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD nguur gu bees gi ci ndigalu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye namm nañ fay daal di jëlee OFNAC office national de la lutte contre la fraude et la corruption namm ko remplacer ak kuréel gu bees gu ñu dippee OFNC office national pour la lutte contre la corruption te si li ni mel régime bu bees bi dafa nama daal di andi ay réformes si yi nga xam ne dinañ fi daal di jëlee doole yi nga xam ne moom la président Macky Sall mayoon président bu OFNAC waaye tamit dinañ gën a daal di dooleel kuréel gu bees gi ba mun a daal di lutter contre corruption bu baax a baax ci réewu Sénégal. si li ni mel ci réforme yu bees yi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di andi moom mooy que ne déclaration de patrimoine bi nga xam ne ministre yi président de la république ak ñu bokk ci gouvernement bi rek ñoom ñoo ko doon amal ak ñi nga xam ne dañoo yoroon ay budget bu weesu 1,5 milliard de francs CFA léegi dañ koy daal di élargir ba ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ay chef de juridiction ñu nekk ay magistrat du parquet ñu nekk juge d'instruction ñu nekk président de chambre ñu nekk militaire ak paramilitaire de contrôle waaye tamit ñu daal di nekk ay membre du corps civil ñooñee ñëpp léegi dañuy daal di amal déclaration de patrimoine maanaam kullu fonctionnaire bu yeewoo ci réewu Sénégal léegi buñ fi sampee OFNC dinañ daal di xayma sa xaalis fu mu toll buñ lay tabb ca poste waaye tamit dinañ daal di saytuwaat sa xaalis fu mu toll ginnaaw booy bàyyeekoo ci poste boobee. li ni mel nag dina daal di may bu baax a baax état bu bees bi ñu daal di contrôler ñi nga xam ne ginnaaw bañ leen tabbee ci seeni poste dañ faa jaaree di daan amal naka sudut noonu ba jëlee fa xaalis bu bëree bëri. waaye tamit autorité yu bees yi beneen réforme bi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal daal di koy jagleel waa OFNC moom mooy que ne bis bu ñu fi sampee banqaas boobee nga xam ne lu ko tax a jóg moom mooy di xeex ger képp ku fi nekk akub lanceur d'alerte maanaam képp ku daal di boole koo xam ne dafa daal di luubal alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk léegi loi bi yow si sa wàllu bopp dalay aar waaye tamit buñ amalee ay enquête ba am ay firnde yu leer que ne kookee nga daal di boole dafa daal di luubal alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ci alal loolee dañ ciy jël 10% daal di la koy jébbal maanaam bu alal boobee tolle ci 100 millions yow 10 millions yi yow lañ koy jël daal di la koy jébbal si li nga daal di boole kookee nga xam ne dafa daal di jël alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk mu daal di koy def moomeelam. waaye tamit ci réforme yi ñu andi daal di koy jëmale ci kuréel gu bees gi ñu na ma daal di samp ci réewu Sénégal te muy OFNC moom mooy que ne président bi nga xam ne moom lañ fay daal di tabb léegi duñ ko fa daal di tabb ci akum mandat wu 5 ans boo xam ne même président de la république du am sañ-sañu daal di la fay jëlee comme nu ko fi président Macky Sall amale woon. léegi buñ la fa tabbee bu fekkee ne dangaa amal naka sudut noonu dañ la fay daal di jëlee. donc lu leer ba am moom mooy que ne ay fan moom moo des kii di Bassirou Gueye ñu daal di koy jëlee ci OFNAC bi nga xam ne moom lañ ko tabboon mu daal di fay nekk aku président ndax andi nañ ay réforme ngir daal di sampaat beneen kuréel gu bees ci réewu Sénégal te muy OFNC te si lu yàggu dara réforme yooyee dinañ ko daal di dugal biir assemblée nationale ñu daal di koy fay voté bu ko defee kookee di Bassirou Gueye mi nga xam ne président Macky Sall da ko fay bàyyoon ngir muy daal di aar ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall ak moom ci wàllu boppam mu daal di fay jógee définitivement bu ko defee ñu daal di accélérer dossier judiciaire si yi nga xam ne moom lañ indexé woon ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te amaloon fi enrichissement illicite. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.